waa mbokk yi émission bu bees sur Jolof TV ñu koy tuddee xalaatu diaspora lu tax xalaatu diaspora mbokk yi waaw comme ni ngeen ko xamee doomu Sénégal yi nga xam ne ñu ngi nekk ci bitim réew sakkat nañ waaw mais li malheureusement lu ci bëri dañ leen di xalaate rek ci mbirum koppar waaw ñàkkul ne mbirum koppar lu am importance la waaye yaakaar nañ ne aussi xalaati doomu Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew ca lay xew Sénégal nan lañ ko gisee ak ban expérience lañ ci mën a indi ak ban point de vue bu original lañ ci bi indi lii moo jóglu mbokk yi émission xalaatu diaspora waaw lay xew Sénégal nan lañ ko gisee kon nag mbokk yi chaque semaine sur Jolof TV dinañ ci bokk bugg itam di ci invité doomi Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk ci àddina bi yëpp ñu ciy wax seen point de vue pour yokk ci xew-xew ak problème yi nga xam ne ñoom la ñuy gis chaque jour muy xew ca réew ma mbokk yi xalaatu diaspora chaque semaine sur Jolof TV jërëjëf.